الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن يجد وليا مرشدا وأصلي وأسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه الغر الميامين الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل على طاعته. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، mbokk jullit yi, ginnaaw biñ leen nuyoo di leen ziyaar di ñaan suñ borom subhanahu wa taala mu nangul ñu lépp loo xam ne jaamu nañ ko wala ñu ñaan ko tey jii nag mbokk jullit yi, suñ xutba ñi ngi ko bëgg a jëmale ci benn ponk boo xam ne jàpp nañ ne lu am solo la ci jamono ji, muy xuquuqu zawjayni, ñaari way dencante yi ku nekk àq bi nga xam ne ameel nga ko sa moroom ak devoir yi nga xam ne maanaam warteef yi nga xam ne tamit ameel na la ko. xam ngeen ne suñ borom subhanahu wa taala lépp da koo bind muy peer, lum bind rek ñaar la ci bind. moo tax muy wax ne wa min kulli shay'in xalaqna zawjayni la'allakum tazakkarun. mu ne lépp lu ma bind man suñ borom subhanahu wa taala ñaar laa ko def. du nit kese de, waaye lépp lu nekk ci kawnu bi rek, ci dend bi, ci univers bi, ñaar la ko yàlla def. nga xool lu mel ne courant bii ñuy waxe, pour ñu mën koo dégg il faut day am mujib am saalib, maanaam day am charge boo xam ne positif la ak charge boo xam ne négatif la pour courant bi mën a dem. naka noonu lépp loo xamante ni li ñuy wax atome, pour mu am il faut nga am proton ak électron di soog a am atome boobu. pour wan leen ne leen lépp rek gàncax gi pour nga am gàncax bu baax il faut nga boole bu góor ak bu jigéen. waaye nag xam ngeen ne suñ borom subhanahu wa taala nim terale doomu aadama, moo tax lay lëkkale góor ga ak jigéen ja bokkut ak ñi ci des. ndaxte doomu aadama yàlla da koo teral ñett ci mbir. moom la def xalifaam di ko wuutaayam ci kaw suuf. ba pare tamit suñ borom subhanahu wa taala moom la digal mu dundal suuf. ba pare suñ borom subhanahu wa taala nee na ko dama laa bind pour nga jaamu ma. kon kooku lii lëkkale góor geeg jigéen gi, te loolu dong mooy yoon wi nga xam ne ci la nit ñi mën nañu aw ba bari ba mën a taxawal ñett yooyu ñu wax. kon moo tax yàlla tudde ko ne wa axazna minkum misaaqan galizan. mu ne takk soxna wala am njaboot, mu ne pacte la boo xamante ne nii bu diis la, boo xamante ne nii du lu ñuy foowee. moo tax nag entreprise bi njëkk ci àdduna wala société bi njëkk mooy kër. góor ak jigéen ab société la. société nag mënta dox te amul règlement intérieur, ku nekk xam fi ngay yam ak li la war ak li nga xam ne warloo nga ko sa moroom. léegi nag tey jii loolu lañ bëgg a dugg. bi ci njëkk mooy àq yi nga xamante ni borom kër bi ameel na ko soxnaam. suñ paree ñuy soog a wax àq yi nga xam ne ndaw si tamit ameel na ko borom këram. bi ci njëkk ci àq yooyu mooy nga jox ko can. loolu lépp pour li ma leen waxoon sànq, fonk gi yàlla fonk doomu aadama, nga xamante ni can lay doon goo xamante ni da ngay wane ne, xam nga sadaax lañ koy wax. sadaax ci arab mi ngi jugee ci sidq mooy dëggu, te nit dafa bëgg xaalis. looloo tax sooy takk soxna, pour wane ne li ngay wax dëgg la ci yow, ñu ne la da nga koy jox can. wa aatu nisaa saduqaatihinna nihlatan. te ku jigéen ki moo ko moom, papa moomu ko, keneen du ko moom. te yow góor gi amoo droit di ko tee di ko bañ a jox, naan ko tey ëllëg ba kenn xamul àpp bu mu jëm. beneen bi ci des mooy yow mi nga xam ne yaa ko takk, yaa ko ameel dépense. jigéen su dee milliardaire, yow mi ko takk nga nekk pauvre, su ko neexee def lu baax yorel la sa kër, waaye l'islam tegu ko benn yoon. li nga ko woddaay geeg la mi fajoog la mi solak ak fa mi tëdd ak yooyu, yow ku góor ki la ko l'islam teg. te l'islam da lay wax ne la même su demee ba nga xamante ne nii yooyu mataloo ko, ku jigéen ki su ko neexee am na droit ne nga bàyyi ko, fase ko, wala ñu fas sëy boobu mu dem seeti leneen. am na sax ci ay fuqaha yoo xam ne dañuy wax ne
jigéen ji am na droit sax ci ay yenn saa yi jëkkëram mu xam ne am na ko waaye da ko bañ a jox dafa nay mu dem jël ci xaalisam loo xam ne yëgoo ko lum dundale njabootam. ndaxte Hind dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Abu Sufyaan de mooy sama borom kër mais dafa nay du ma jox man ak samay doom lu war ci ñoom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jëlal ci xaalisam lu doy ak yow ak sa njaboot même su fekkente ne moom yëgu ko. waaye nag xadis boobu mbokk yi dafa jar taxaw ndaxte ñu bëri dañ koy généraliser te jigéen ñi léegi yi moom soo leen ko waxee boo moytul mën nañoo rey seen borom kër. léegi dañuy wax ne est-ce que xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo wax comme fatwa wala àtte la. man damaa jàpp ne xadis boobu fatwa la ndax yonent bi xamoon na Abu Sufyaan sallallahu alayhi wa sallam te xam na ne li ko Hind wax dëgg la moo tax du loo xam ne ñépp nga koy wax. ndax su doon àttee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul àttee noonu ndax sooy àtte doo déglu kenn ki kese te moom Hind kese la déglu moo tax xadis boobu damaa jàpp ne da koo def fatwa waaye du xabaar. beneen bi ci des mooy sa soxna ci àq yi nga ko ameel mooy da nga koo war di ubbil sa kanam di ko foo ak moom di ko reetaan loo. ñu bëri nag jàpp nañ ne lool suñ ko defee dañuy ñàkk fayda te lool du ñàkk fayda. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a am fulla kuy fulla waaye Aïcha radiyallahu anha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan daw may daw ñuy mel ne kuy rawante ba bi mu demee ba nga xamante ne nii dafa xaw a mag ma raw ko mu ne ma kon nañ ko fayoo ca bu njëkk ba hazihi bi tilka nañ ko fayoo ca bu njëkk ba. loolu kan moo ko ñemee def ak soxnaam fi ñu toll nii doo gis ke ku ko ñemee def te loolu du lu wàññi dara ci lislaam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Aïcha nee na xabasha yi doon nañ fo ci jàkka ji di fo may seetaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muur ma ci càngaayam may seetaan di seetaan ba mu yàgg ma ne ko doy na. nee na tamit bi ma ñëwee kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne xale laa ansaar yi tolloog man dañ daan ñëw ñuy fo ci ay poupée ak ay yu mel noonu. nee na suñ ñëwee suñ gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek dañuy daw ndax dañoo am xëyba bi maam respect biñ ko respect. nee na yonent bi da leen di jëliwaat ña leen ñëw leen ñu fo. kon bokk na ci àq yi mooy sa soxna nga ubbil ko sa kanam ngeen di waxtaan di ree. bokk na ci tamit nga sàmm honneur am ak tedd ngaam di toroxal sa soxna ci sa kanami doom wala ngay wax ay waajuram wala ay mbokkam lu ñaaw loolu ab jullit waru koo def. yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ na ba sax daf daan wax sa soxna bul ko piéger ndax da daan tere sax soo tukkee ba ñëw ngay fëgg sa kër guddi ndax day mel ne da nga koo bëgg a bett ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan wax ne bul ko fëgg guddi. kon yooyu yëpp muy yoo xam ne lislaam da cee bàyyi xel. loolu nag tegtalewul ne lislaam fiirul. l'islam fiir na waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne fiir ñaari façon la. dafa am fiir boo xamante ne yàlla da koo bëgg am fiir boo xam ne yàlla bëgg ko. ñu ne ko ban la yàlla bëgg mu ne su fekkente ne yow da ngaa gis lënt gis loo xamante ni wóor na lii fa muy jëm du baax waaye su fekkente ne amoo benn sikki saak mu ne foofu fiir waroo ko faa def. beneen bi ci des bokk na ci àq yi nga xam ne ameel nga ko sa soxna mooy ngay muñ di dékku. ñu bëri dañoo yaakaar ne rafetal ci sa soxna mooy su la defalee la baax nga defal ko lu baax. déedéet nit dafa war di muñ di dékku ndaxte jigéen ku nekk xam na li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. yonent bi nee na jigéen dañ koo bind wala comme faar la mel faar te faar ku nekk xam na ne dafa dëng faaru nit. faar nag dafa dëng léegi ñaara fi nekk soo koy jéem a jubbanti mooy nga toj ko te toj ga mooy nga fase ko te loolu gënalul lislaam. moo tax li gën mooy nga jëflanteeg moom ak ci dëngaayam boobu. daan na wax naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa yafrik mu'minun mu'mina. nee na benn borom kër fark suñ la ko waxee ci arab mooy bañeelu borom kër ci soxnaam wala soxnaam ci borom këram. mu ne képp koo xam ne benn jikko metti na la ci moom am na beneen bu la neex ci moom da ngay jéem a fayoo jikko bi la neex ci jikko boo xam ne neexu la. yàlla ne fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'alullah fihi xayran kasiran. mu ne su fekkee yow da ngaa bañ sa soxna wala da nga koo sib mu ne mën ngaa bañ dara fekk yow yàlla ci la def saw yiw. naka noonu gannaaw bi nga xam ne wax nañ yi nga xam ne góor gi ameel na ko jigéen gi tamit dafa am yoo xamante ay àq yoo xam ne da ko ameel borom këram. bokk na ci wax naa sànq ne kër entreprise la société la te société nag mënta ñàkk njiit.
te yàlla nag kim def njiitu société bi muy wàllu borom kër dencante góor la ko def waxuma ko suñ borom moo ko wax mu ne ar rijalu qawwamuna ala nisa bima faddala allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim ndax góor mooy dem di joxe dépense mooy dem di sonn kon kooku moom moo jiite société boobu yàlla waxaat ne walahunna mislu allazi alayhinna bil ma'ruf wa lirrijali alayhinna daraja mu ne góor ñi am nañ daraja googu nag mooy xawaama nag ñu bëri góor ñu bëri soo leen waxee ñu ne la yàlla moo ne ar rijaalu xawaamun ala nisa déedéet du ne da ab dictateur ngay doon mais mooy ne yow yaay xaama ci la jóge mooy taxaw mooy ne ku jigéen kii yow yaa war a taxaw ci ay mbiram du ne da ngay def dara te doo diisoog moom déedéet li gën a ndaw muy feral sa doom sax alquran daf ne bala nga koy def da nga cee war a diisoo ak sa soxna wa in arada fisaalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alayhima mu ne suñ bëggee feral nañ toog diisoo kañ lañ koy def wala nan lañ koy defe bokk na ci àq yi nga ameel sa borom kër mooy nga sàmmal ko alalam su fi nekkul ba pare sàmmal ko sa bopp bul yàq alalam këram koo xamante ni neexu ko wala bëggul mu dugg fa yow ku jigéen ki su fa nekkul waroo koo bàyyi muy dugg yàlla tagg na jigéen ñooñu nga xam ne dañuy sàmmal seen borom kër seen alal ak seen bopp mu ne fa saalihaatu qaanitaatun xaafizatun lil ghaybi bima hafiza allah yàlla tànn ñooñu mu leen di tagg ñi nga xam ne dañuy sàmm seen bopp di topp yàlla di sàmm seen borom kër bokk na nag ci yi nga xam ne borom xam-xam yi nee nañ luñ maye la mooy jigéen joo xam ne ci këram léeg-léeg mu jël sarxe ci alalu borom këram loo xam ne du ko yëg parce que su fekkee lu aada nangu la loolu bañuñu ko te yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na xadis bu ñu wax ne loolu su amee ku góor ki da ciy am tiyaaba comme ni ko ci jigéen ci amee tiyaaba bokk na ci àq yi nga xam ne jigéen ameel na ko borom këram mooy liggéey ci kër gi gannaaw ku góor ki mooy génn di wuti yow ku jigéen ki nag yaa war a bale yaa war a lal yaa war a def nangam ak nangam waaye nag loolu timit ba léegi borom xam-xam yi dañ cee wuute am na ñoo xam ne loo nañ woolu warul jigéen waaye man personnellement li ma gis ci li ma jàpp mooy ne loolu jigéen a ko war a def ndax aaya bi ñu wax sànq daf ne walahunna mislu allazi alayhinna bil ma'ruf maanaam ku góor ki njekk gi mu am la ku jigéen ki am ku góor ki nag njekk gi gannaaw mooy indi li ñu jëfandikoo ci kër gi kon ku jigéen ki mën naa liggéey ci kër gi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Fatima doomam mas naa ñëw di ko jàmbat naan ko liggéey bi dafa metti sama kër su fi kenn ñëwatee nga indil ma ci kenn koo xam ne daf may liggéeyal su ngeen amatee ñi ngeen jàpp ci guerre yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko déedéet naa la jàngal lu gën loolu mooy del def baqiyaatu saalihaat yi li ñuy jëlee ci xissa boobu mooy su fekkoonte ne wërta liggéey ci këram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day woo Ali ne ko kii wërta liggéey te beneen bi ci des am na xadis boo xam ne Asma mas naa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man maay defaral Zubayr ay këram di ko defaral lépp kon loolu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du déglu loo xam ne du dëgg ba pare mu ciy noppi kon gannaaw nangu na ko rek day war a ne jigéen loolu moom la war aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. alhamdulillahi waxda summa salaatu wasalaamu ala man la nabiya baada ibadallah bokk na ci yi nga xam ni góor l'islam may na ko ci soxnaam muy àq joo xamante ni su ko neexee mu utiliser ko ci soxnaam mooy su fa wóoree ne soxnaam day fetteerlu jigéen léeg-léeg nga gis jigéen joo xam ne daf naan la sama borom kër nee na du ma jox dara mais moom it soo ko laajee ne ko yow est-ce que yaa ngi koy topp mu bañ te jigéen su toppul borom këram l'islam am na droit borom këram mu bañ koo defal nafaqa loolu lu am la ci l'islam beneen bi ci des jigéen joo xamante ni dafa nekk ci kër gi te narut a jaamu yàlla du julli du def dara su boobaa l'islam may na borom këram mu yar ko ndaxte borom këram la ñuy laaj responsabilité am yawmal xiyaama ndax yàlla daf ne yaa ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran na ngeen fekk seen bopp ak seen jaboot safara yàlla waxaat ci aaya ne wa'mur ahlaka bis salaat yow ku góor ki na nga dénk sa waa kër ñuy julli wastabir alayha te nang ci muñ ndaxte nit ñu bari soo leen di wax lu baax ñoom dañ koy jàppe ne moo tax mu ne nañ ci muñ beneen bi ci des mooy su fekkente ne jigéen gi féeteerlu na nanguwut a topp borom këram am na procédure aw yoon woo xam ne l'islam wax na noonu lañ koy defee mu ne wallaati taxaafuuna nushuzahunna jigéen ji nga xam ne day mooy borom këram nanguwu koo topp fa'izuhunna na nga koy yedd
am na ñoo xam ne soo yeddee xëy na ñu delsi waaye nag su bañee yedd gi wahjuruhunna fil madaaji na nga ko ci lal bi na nga ko gàddaay léegi nag su demee ba wadribuhunna su demee ba loolu nanguwul nga dóor ko waaye dóor boobu nag ñu bëri dañ ciy abusé wu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii lu dagan la mais du lu war yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan wax naan da ngeen di dóor man de maa leen gën te duma dóor yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul dóor ndax dóor moom kan cay àgg ak moom foofu sori na fa in ata'nakum su la toppee nag fala tabghu alayhinna sabilan léegi nag su yooyu yëpp demee ba nga xam ne mënta nekk nag yooyu yëpp échoué na léegi leer na fi des fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha li ñuy wax conseil familial ku nekk yabal sa mbokk ñu wax su fekkente ne sëy ba mën naa continuer mu continuer su ko mënul mu yam foofu ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun qumu ila salatikum yarhamkum